mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement. Sëriñ bi ma jàngal alquran di sant it sama bàjjan bi toog sama wet di wax ni ñoom it gàcce ngaalaama ñoom ni ma waajee sama concours moo di jàng ak tari bi ma demee ba mokkal ñu gis ni man mii war naa maa war a mën a présenter ci concours national yi ci la préparé di waaj bañ yegg ci département bi ñu demee man maa fa jëloon première waaw bu ñu jógee foofu tamit ñu accéléré waat continuer suñu wàccaay ndax dañuy wax ni xëcc bu daggul dikk ñu continuer di wàcc ba yegg ci région bu Thiès bu ñu yeggee foofu maa fa jël troisième buñ fa jógee waatee tamit ñu ñëwaat làbbaliwaat fas yéene waajalaat nag communal muy Dakar bu ñu yeggee foofa ku ne xam na ni alquran nag du lu yomb donte góorgóorlu naa mais sama sëriñ jàpp na ci ginnaaw yàlla jàppale na ma ci côté bu ne macha allah moom gàcce ngaala moom bu ñu demee maa fa jël foofa troisième ci 44 yi waaw maa jël troisième macha allah. jërëjëf soxna Dame léegi ndax bii mooy yoon wi njëkk nga bokk ci wala am na yeneen yoon yoo ci bokkoon. déedéet ndax njëkk na maa dem. 2019. mos na maa dem. ñu wax nag dem nañ mais yàlla dogalul ñu bokk ci 5 premiers yi. mais sant yàlla ndax raw nañ ñu bari. ndax amoon nañ fa foofu 17. te sant mënul weesu. at mu jot ñu wane ni Mbakol jàmbaar lañ. Kajoor jàmbaar lañ. ndax at mu jot ñu am candidat. bañ commencé concours ba tey at mu jot ñu am candidat kon di wax sëriñ bi ni ko amuñu fayam yàlla na ko yàlla fay macha allah. léegi lan mooy ambition yi fi mu ne nii ci yeneen concours yi di ñëw. xanaa di gën a waaj rek di ñaax suñu moromu donga yi ni leen jàng yàggul ñàkk jàng moo yàgg te li la koy may xam nga yoon bi la koy jaarale bul xaar ñu wax la ko macha allah. soxna yi nag loo leen di wax en tant que ndaw ñoom it ñu war a def muy góorgóorlu. waaw jaar ci tànk yi. waaw yoon wi yomb na jàng méttiwul. di wax ni yoon wi méttiwul ndax jàng tamit méttiwul tur wee fi nekk rek ndax boo toogee ci daara lu la fa indi jàng moo la fa indi boo ko defee jug fa doo sonn di lu wax ne rek ku ci am sa doom boo yóbbu ko ci daara ku toll ci jàng tamit nga dem jàngi ndax réccu dafay fekk jëf wees te alxuraan doon na loo xam ne ku ci jàpp doo daanu ku ci jàpp doo réer di leen ñaax rek ku ci am sa doom nga yóbbu ci daara mu jàng. laaj bu mujj bi rek mooy gis nañ ay jëf ci nga yëkkataat addiya dugalaat ko ci liggéey seen tubaab yi loolu la ci wax. di wax ne loolu du dara tàmbaliment la rek ndax lii ku am saw ñàq boo ko deful ci alquran foo koy def. alquran mooy dëgg mooy njëkk mooy mujj te sëñ Touba moo fi kii wuutu woon alquran mooy suñ kilifa wàcc fi alquran doo ñu ko wattul tamit ba ñu fekkaat ko fi kon duñu def lu dul sant ko di ko ñaanal. billahi minash shaytanir rajim afara'ayta alladhi kafara bi ayatina wa qala la'utayanna malan wa walada أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا
سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول وياتينا فردا واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكما أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا صدق الله العظيم. mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.